Bonjour, salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam na ngeen def. ñu ngi fi alhamdulilah monsieur. Quelle question pour vous waroon sa wote? waa Firilo wala waa Tigo. C'est la même chose. Firi ak Tigo benn la monsieur. waaw mbaa yéen ngi waajal màggal gi bu baax rek. ñu ngi koy waajal waaw. waaw da ngeen ko war a waajal de wàllum réseau bi laa bëggoon a wax ak yéen wàllum réseau bi sa Touba. waaw. parce que gan yi dem dañuy dem ba àgg Touba mais dañuy woote mais fen jëm duñ ko mën a xam quoi ci wàllum réseau bi da ngay woote ñaanal numéro bi ngay woo jot ko jafe na. dëgg la. waaw ngeen jàppale ñu si loolu bu baax a baax daal. incha allah waaw loolu rek laa amoon lu ma leen doon wooyee jërë ngeen jëf parce que Touba ña fa nekk ñëpp ay Tigo lañ yor ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. loolu moom dëgg la dëgg. waaw yéen ngeen jàppale ñu si réseau bi bu baax daal. incha allah waaw ngir jëmbi sëñ Touba rek. incha allah ne vous inquiétez pas. waaw baax na jërë ngeen jëf. merci beaucoup monsieur. kontaan nañ si yéen bu baax a baax. merci ñaan la gën a